bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. ngeen étape doomu aadama bu jiitu yawmal qiyaama ab marsalis mu néew képp la waaye terewut ngeen di raj-rajloo ci man àllaaxira moo gën ci yéen waaye xamu leen ko ma di leen xamal ni duma lu dul ak foofu ak ay caaxaan képp nag waaye nag dinaa leen taaral sama bopp di puukaraw ba ngeen gëm ma man aduna ab tool képp laa ngir àllaaxira jiwu mooy seeni jëf sama melokaan nag mooy damay jeex dara saxul si man du seeni alal du seen ak wér te du seen ak ndaw lépp loo gis ci man ay caaxaan képp la man la aduna bàyyi leen ma xel sama dara saxul wallaaxiratu xayrun wa abqaa wassalaamu aleykum wa rahmatullah. الموت مل ملاك الموت مل ملاك الموت مل يلا ديك روحي جاني دوما يلا أبجان كبلا جلو مروح سما جوبري سما وحي بروم ريك لايدف وسا أبا جدي duma la may waxtu ndax borom bi santu ma ko waaye tamit duma tànn waxtu ndax bëggul sama wareef man la malakal mawt bu sa àppa jotee dinaa jël ci sa ruux ànd ak malaaka yërmaande ak malaaka mbugal bu nekkoon ku gëmoon Yàlla daan jëfe ndigal ya dinaa jël ci sa ruux bu ànd ak yërmaande sin borom bu nekkoon ci lu ko neex jëfewul ndigal ya dinaa jël ci sa ruux ci tar-tar bu ànd ak mbugalam saa borom man la malakal mawt bàyyi leen ma xel يوم القيامة من لا يوم القيامة may gi nga xam ne ci man ngeen di mujjee seeni jëf ci man lay mujjee lépp ci man lay teeree maa yëngal bàmmeel yi dekkal jaam yi ngir réglé leen seen kanamu boroom sama rendez-vous ak yéen kenn xamu ko ku dul seen borom waaye nag dinaa leen jox ay màndarga ba ngeen xam ni jege si naa bokk na samay màndarga aduna dina jaxasoo lool rey gi bari lool njaaloo gi bari diine ji néew kenn dootul am kersa قال تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون ragal leen yàlla da ngeen bàyyi ma xel man la yawmal qiyaam kon na ngeen ma waajal man la hisaab may réglé seeni jëf yi ngeen daan def ci àdduna moo xam lu baax wala lu bon lu tuuti wala mu bari duma bàyyi dara lépp lay réglé may hisaab may étape bu njëkk ci yawmal qiyaam dinaa ñëw ginnaaw ba ñu leen dekkalee ba dajale leen ca place ba dinaa leen réglé ci ñetti xeeti réglé am na si réglé bu yomb si ñi gëmoon Yàlla te ragaloon ko daan jëf
jëf ju baax seeni bàkkaar desoon seen digganteeg seen borom yàlla suturaal na leen ci àdduna kon naa leen suturaal tey jox leen seeni téere seen ndeyjoor am na si régle bu jafe ci ñi weddi woon seen borom daan jëf jëfi kàccoor daan feeñal seeni bàkkaar di ko seedeloo seeni lammi ak seeni loxo ak seeni tànk am na si juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne dinañ dugg aljanna te kenn du leen rekke mooy ñi nga xam ne seeni mbir dañ koo bàyyi woon sa yàlla am na ay seede nag man xisaab bi ci ñàkk mooy suuf dina ma seede seeni jëf ni borom bee wax ni wa axrajatil ardu asqaalaha wa qaala al insaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha ñaareel ba mooy malaayika yi daan bind seeni jëf dinañ ma seedeel ni borom bee dellu wax ni wal malaayikatu yashhaduuna wa kafaa bihi llaahi shahidan ñetteel ba mooy yonente yi yónni woon si yéen dinañ ma seedeel seeni jëf ndax gëmoon ngeen ko ni borom bee dellu wax ni wa yakunu rasulu alayhim shahidan ñeenteel ba mooy ak seeni cër qaala taala yawma tashhadu alaykum alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun man laysa bàyyi leen ma xel safara man la safara maay këru mbugal gi yàlla waajal jaam ya ko weddi woon te doon jëf ju bon si àdduna man safara sama tàngaay romb na li ngeen ko yaakaar ndax nag juróom-ñaar fukki xaaj laa ci seen tàngaayu safara sama xóotaay ci misaal boo ma sànni woon ab xeer dina toog juróom-ñaar fukki at samay meññat moo di bopp sayaatiin yi sama naan mooy ndox bu bax mi xotti seen mbàqay sama ker mooy sama saxaar su ñuul si ànd ak tàngoor bi summi seen deru yaram yi man tamit ñu may xam ne dinaa fekk yi am naa fukk ak juróom-ñeenti garde corps seen njiit di Malick man la safara moytu leen ma tey jëf ju baax da nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube